bi may daanelee nag ndax kàddu gi du gudd mooy lii dafa war a am lu mu ñu jàngal ñun ñëpp mooy gëm sa bopp ñu gëm suñu bopp ndax gis nañ Sénégal ni communauté religieuse yi exemple bi ñuy wone toujours mooy exemple gëm sa bopp ñun ñi nga xam ne nag ñooy yëngatu ci beneen fànn wi muy mbirum état ak mbirum lu ñëpp bokk ci mbirum àdduna exemple la war a doon ci gëm suñu bopp gëm suñu bopp ni war nañoo mënal suñu bopp du lépp la ñuy tàllal suñu loxo di xaar mu jóge bitim réew bu ñu gëmee suñu bopp takku gëm liggéey yàlla mën nañoo defal lu raw lu kawe suñu jot te lii wone na ko ndax ñi ko def jéggaanewuñ ko fenn laajuñu ko kenn waaye nu ñu néew doole dërëmu taalibe yi dërëmu jullit ñi lañu dajale di ci dugal ba mu jur lu mel nii nga xam ne tey ay milliards dugg na ci loolu di benn njàngat bi ma ciy jàngat bu am solo ñaareel bi mooy